يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه أجمعين. mbokk yi ñuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di ndokkeel bu baax rawatina ci weeru tedd wi ñu nekk ak bis yu tedd yi nga xam ne moom la ñu dëgmal di jiital ci ndokkeel gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, waaye di nuyu bu baax njabootuk sëriñ Bousso bi gépp ak njabootuk sëriñ Saa Bousso gi di ci jiital sëriñ Bousso bi Bousso Bangaaj xalifa sëriñ Bousso bi, waaye di beral nuyoo sunu kilifa ak bopp sëriñ Alxaaji Fallu Bousso Ndumbe moom mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Afia Bousso. jataay bii nag bokk ci jataay yi nga xam ne dañ koy waajalee màggaluk sëriñ Afia murit Saadix sëriñ Afia Bousso moom sëriñ Bousso bi moom mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci kastu Ramadan ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru Ramadan. bokk na ci waxtaan yi nag tey jii ñu war a waxtaanee as-Cheikh Afia Bousso wal irada as-sadiq. loolu nag jàpp naa ne moom mooy sëriñ Afia Bousso, maanaam sëriñ Afia Bousso ak irada as-sadiq nag mooy ak murid rek, mooy ak taalibe ak maanaam murid gu dëggu. loolu nag jàpp naa ne su ñuy tuddee tur sëriñ Afia Bousso rek moom lañ ciy teg, kon loolu waxtaane ko dana yomb ndax moom ci njëlbeen ki nga xam ne mooy defar murid yi ba tax ñuy xam nan la murid mel, nan la murid war a mel bañ roy ko ci. maanaam moom ci defar yu njëkk yi nga xam ne sëriñ bi ci la doon génne cours bu njëkk bi nga xam ne ci lay wane murid yi ni ñu war a mel, yabal leen ci ay gox, moom dafa bokk ci cours boobu. sëriñ bi nag moom loolu la indi ak taalibe, ak murid la indi ak taalibe, ndax fekkoon na fi ak mbaax muy julli ak woor, waaye ak nat asaka ak lépp ay maamam ak i nijaayam ak i baayam ñoom ñëpp ci la leen fekk. waaye bi mu ñëwee gis ne tool bi aajana yeesal, aajana ruujaat, dindi dég yu ndaw yi ak ñax yu ndaw yi, gis ne daal am na ay pakk-pakk am na yoo xam ne jikko yi moo ko indi muy jikko yi nga xam ne jikko yu yàq jëf la. sëriñ bi nag taalif ay téere, bokk na ci Masaalikul Jinaan, Nahjul Qadaa'il Haaj, Jawhar Nafiis, Mulayyinu Sudur, yooyu yëpp yuy tegtale jikko yu rafet la ak melokaan yu rafet. dana tax taalibe bi wala jullit bi dana dëgmal boromam te dara du ci rax, dara du ci sikk. loolu nag moo taxoon suñu borom digal ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. ba taxoon mu woote bu rëy boobu ne képp koo xam ne jàng kese rek moo la fi indi woon, man ngaa seeti foo ko def, waaye képp ku jàng ak ànd ak man ci li nga xam ne moom lay wootee man ngaa toog. jàpp naa ne bokk yi jullit yu bëree bëri ci loolu lañ toppe sëriñ bi ci cours bu njëkk bi. loolu nag ci Mbàkke Kajoor la woon. sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawal ci atum 1882 wala 83. ci jamono yooyu la jóge Mbàkke Kajoor ñëw sanc Mbàkke Bawal. sëriñ Afia Bousso nag mi ngi gane àddina ci Naawel ci atum 1867. foofu la gane àddina, ndax xam ngeen ne waxtaan wi loolu du fi xaj diggante Naawel, histoire Naawel ak sëriñ Bousso bi. woote boobu nga xam ne Maba Jaxu Ba woote woon na ko te woowoon sëriñ sépp ñu ñëw Saalum, looloo waraloon sëriñ Bousso bi ak waajuram soxna Asta Waalo Mbakke ñëwoon wuy ji woote Maba Jaxu boobu. ba yàlla dogal na sëriñ Bousso bi bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a jàmbaare ca xare ba, doonoon mufti ba, doonoon tamit ki nga xam ne moo doonoon ki Maba di diisool ba taxoon na sax ubbee yi nga xam ne moo gënoon a jafe moom moo ko daan def. loolu nag moo leen yóbbu woon foofu ci atum 1867 nag looloo waral sëriñ Afia gane àddina foofu ci Naawel. bi nga xamee nag sëriñ Bousso bi nekk na fa ba maam Asta Waalo bàyyi koo fi ab diir, ci la sëriñ bu mag bi yabal Cheikh Ibrahima Fall mu dem jëli sëriñ Bousso bi ngir mu ñëw fii ci Mbàkke. sëriñ bi génn kërug boppam jox ko mu dëkk ci. ñiy nettali nag ak ci gëstu bi nga xam ne ñu ngi ko doon gëstu sëriñ Afia wax nañ ne jamono yi nga xam ne sëriñ bi indi na sëriñ Bousso bi rek mu ñëw fii, ci la woo sëriñ Afia Bousso bokk ci ni mu ko jébbale doomam yépp mu
boole ko ci ñi nga xam ne jébbal na ko sëriñ Touba ci diir bu teel a teel ci at moom muy daanaka at mi mu sañcee bi sëriñ bi tuxusee Mbàkke rek ci la ko jébbal. ndax xam ngeen ne sëriñ Bousso bi it bu fekkee dañuy xam sëriñ Touba ku ko teel a xam la ku teel a xam sëriñ bi la bu fekkee dañ koy xam ndax ñaanoon na boroomam ne ko nag ma may bala ma denc soxna ku ma am muy wàlliyu ba loolu taxoon sut borom nangul ko mu doog a samp kër sëriñ Touba seeral ko ne sëriñ Bousso bi sant naa ko ndax dafa doon koo xam ne ndab yi ma jox ñëpp dama fekk ñu raxas ko ba mu set ba duy rek laa ciy def sëriñ Afia nag bokk ci ndab yooyu nga xam ne raxas na leen bañ set mu jébbal leen sëriñ Touba loolu nag moo tax ci at yu teel xam nga su fekkee sëriñ Afia dafa gane 1867 ñu jébbal ko sëriñ bi 1882 soo dee xool booba at yi mu am bëriwul waaw at yi mu am bëriwul sëriñ bi kon bi sëriñ bi sëriñ bi di sanc Daaru Salaam mi ngi ànd ak sëriñ Touba bi mi sanc Touba mi ngi ànd ak sëriñ Touba nga xam ne kon day wane ne lépp loo xam ne mooy lu aju ci am njàngam alquran ak xam-xam lépp ci loxol sëriñ bi la ko defee ba sax bokk na ci ñi nga xam ne bi sëriñ bi di dem ci géej gi seenu tërbiya matagut ci ñu bàttale woon ak maam Thierno la bokkoon maanaam yeeweegu leen woon kon teel naa ñëw ci sëriñ bi kon mu mel ne sëriñ bi sancub Daaru Salaam ma nga fa woon sëriñ Afia mi ngi àndoon ak sëriñ bi mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñooy góor yàlla yu mag ya ndax sëriñ Bousso Ilimaan moo ñu nettali nañu sëriñ Afia dafa bokkoon ci ñi nga xam ne sëriñ Touba da leen doon yar fii ci Touba nga xam ne ñoo waroon sëriñ bi ci bi sëriñ bi sanc Touba nga xam ne da leen doon yar ci beru di leen yar ci ak laab di leen yar ci liggéey di leen yar ci sikkar di leen yar ci bëgg yàlla di leen yar ci taqoo ak laab ak wegu ba tax ñoom ay góor yàlla la ñu waxoon ne àggoon nañ ci suñu borom ba sës ca rikk ba nga xam ne bari na yoo xam ne waxtaan yi moo ko laajul waaye kon ñu ñëw ci ñooñu bokkoon na ci ñi sëñ Tuubaa doon yar foofu. boo xoolee nag ci diggante boobu dañuy wax ne juróom-ñaari ati sëriñ bi góor yàlla yi nga xam ne yaroon na leen fi ñoo tisaaroo ci biir Sénégal ba tax nga gis yoon wi fenn fu nekk ab jant di fa jóge ñuy takk di nit ñi di jariñu ci ñoom kon Cheikh Afia Bousso ci ñooñu sëriñ bi yaroon fii ci Touba la bokk mu doonoon ku nangu nag koo xam ne dafa bokk ci ñi nanguloon sëriñ bi lool te am pësteef te xëroon ci liggéeyal sëriñ Touba te xëroon ci lool ndax foo leen fekk dawuñ toogee loxoy neen benn ña ngay def dara wala ñuy jëf wala ñuy sikkar buñ demee ba nga xam ne defuñ dara sax dañuy jublu penku ak a sikkar kon ñooñu amuñ woon ak noppalu bu ba noppi daa leen yar ci xiif waxtu ba waxtu wa del si ñu war a lekk ngëbu baraay ak kubéeru satal ak ndox kon jëloon na seen xol yëpp génne ko ci àddina génne ko ci lekk ak naan waaye jublu ko ci sun borom loolu nag ci melokaan yooyu la Sëriñ Afia yaroo fii ci Touba. kon waxtaan wi bu fekkee histoire am taxuñoo jóg dañuy waxtaan rek ci ak bëgg yàllaam ak taalibeem ak yar bi nga xam ne Sëriñ Touba yar na ko moo tax soo dee xool ci melokaan yooyu nga xam ne tax na nga xam ne Sëriñ Afia amoon na ak nangu amoon tamit ak taalibe gu dëggu mën nañoo wax ne ci màndarga yi nga xam ne am na te yoon wi di ko def bokk na ci ñi ko fi njëkke ak nattango bi nga xam ne ñoom la bokkaloon di yaru ci sëriñ bi wax nañ ne bu sëriñ bi daa jóge ci jullikaay it bi bu jóge fii di dem di julli ji dañ ko daa topp di sikkar ba mu yàgg ñuy jàng ay xasida bokk na ci ñi ko def njëkk a defal sëriñ bi su waxtu julli jotee wala yu demee noonu nga xam ne di ànd ak moom di sikkar nga xam ne loolu day wane ne kon képp kuy jàngkatu xasida wala nga doon kuy def lu baax boo doon na ci sa jëwriñ bokk na ci ñi ci jiitu bokk na ci tamit ci nangu goo xam ne nangu woon na ko ak bëgg goo xam ne bëgg na ko sëriñ bi te bokk na ci melokaan yi murid saadix tamit bëgg gi day mat sëkk te du dara du ci yees waaw day mat sëkk te dara du ci yees loolu mënees na cee
seere lu bëree bëri loo xam ne Sëriñ Tuubaa bett na ko ay yoon laaj ko lan nga bëgg mu ne ko xanaa di la gën a bëgg rek. mu ne ko ndax bettaat na ko beneen yoon ne ko loo bëgg ma defal la ko mu ne ko bokk ci góor yàlla yi bu ëllëgee, góor yàlla yi nga xam ne dañ lay siggil bu ëllëgee. loolu nag lu rëy la bokk yi, ndax sëriñ bi am na ñoo xam ne su ëllëgee ñoom lay ségeroo, ñoom lay tiitaroo. Sëriñ Tuubaa ci boppam nettali na ko ne bu ëllëgee ba yonente bi di muy tiitaroo ci man, noonu la amee tamit man ñoo xam ne damay siggi ci ñoom. ndax bu ma yonente bi joxee sama daraja jam ma digoon, ñooñu tamit bu ma naree jóg dañ naan ma jógal, dañ naan ma toogal, ñooñu di jóg di xettali mbindeef yi ba am ñu naan waaw ki nga xam ne biñ ko tuddee ba léegi moom jógut, bokkam yi ñii di jóg di xettali mbindeef yi ñoo ñan ñu naa ñooñu kat ñooy murit saadiq yi. Sëriñ Afia Bousso nag ci ñooñu la tànnoon ngir bokk ci. mu amoon ay jikko yu yoo xam ne jikko yi murit saadiq dëgg la, ndax doonoon na ku ragal yàlla, doonoon na ku bëri ak jaamu yàlla, doonoon na ku amoon ak dogu, doonoon la ku wogu tamit, doonoon na borom kersa lool, waaye doonoon na murit saadix lool, doonoon na ku jeex takk it ci bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. loolu moom ñi nga xam ñëpp seereel nañ ko. bokk na ci seere yooyu nga xam ne ñi ko xam seereel nañ ko muy Cheikh Muxtar Bintaloo, bokk ci ñi nga xam ne xamoon na Sëriñ Afia te bàyyi woon ko xel lool, ba tax na xasida gi nga xam ne wax nañ ne Sëriñ Daam Abdourahmane Lo moo sàkk woon ci moom ngir mu def benn tawassul ci bokki Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a yar, waaye tudd na ci ñu bëri, waaye bi mu agsee ci Sëriñ Afia ci xasida googu nga xam ne mooy tasxiilul mataalib, dafa ràññee Sëriñ Afia, da koo sette ba agsee ci Sëriñ Afia daan ne wabil muridi saadiqi jammil masaaya al aadiqi ahmadu ñang al waadiqi zil bisri wa tahabbubi. loolu day firndeel ne buñ lay wax ne nag diw kan moo ko seere ne ndax boroom xam-xam yaa ko seere, waaye nag kam bokkaloon yaru, kam bokkaloon nekk bu ko seeree day doon seere su dëgg. dafa wax ne maa ngi ñaan ci darajay murid saadix ba Cheikh Afia Bousso ngir ñaan gi nga xam ne moom lay ñaan sunu borom def ko. loolu kon lu wér la. loolu nag mën nañ cee ràññee yi nga xam ne moom lay bëgg a nettali ngir li taxoon mag ñi naw ko ci ak muritam, mooy dafa doonoon borom fit wu rëy, dafa doonoon ku dogu ci bëgg-bëggu sëriñ bi. ndax sëriñ bi am na bis mu woote ne dafa am gaal gu ma bëgg ku ma ko yanul, koo xam ne du laal suuf te da ngay am njàpp. Sëriñ Afia yëkkati loxoom ne loolu mën na ko, muy diir bu gudd wax nañ ne bi mu ko yanoo ba yenn ku gaal gi moom Sëriñ Afia Bousso deru bopp bi dafa teggiku nga xam ne sëriñ bi moo doon jël suuf di ko sotti ci bopp bi naan ko ana lii loo jublu, mu ne ko ana loo bëgg ma fàggul la ko ci, di ko yéem, mu ne ko xanaa di la gën a bëgg rek, di la gën a bëgg ak bokk ci góor yàlla yi bu ëllëgee. loolu lu rëy la. yoroon na màndarga yi murid saadix tamit, ndax sëriñ Modou Kabir Ka wax na ne Sëriñ Afia dafa doonoon koo xam ne foo ko fekk rek kenn mus koo gis mu mer. dafa doonoon koo xam ne xar kanamam du ñëgg mukk, du mer mukk, foo ko fekk mi ngi nay mi ngi ànd ak mbégte. ñu laaj ko ne ko waaw yow xanaa da nga dul mer, mu ne lu tax fuñ la fekk yaa ngi bég wala yaa ngi ree, mu ne man de ci àddina dama fee gisut loo xam ne jaral na ma may ñëggal sama xar kanam. loolu tamit mandarga yu rëy la. bokkoon na tamit ci li nga xam ne sëñ Modou Kabir Ka mu sëñ Moussa Ka nettali na ko, nee na Sëriñ Afia Bousso murid saadex la woon. maanaam doonoon na koo xam ne melokaan yu rëy la am, yoo xam ne melokaan yu ñu sant, yoo xam ne al irada saadixa wa mahabbatuhu li Seex al Xadim, loolu lu wér la. waaye nag amoon kattan tamit ci faj aajo. nee na Sëriñ Afia foo ko mas a fekk aajo joo ko mas a wax, moo xam ju saayir la moo xam ju baatin la, du jóg fam toog. ana loolu lu ko may mooy ngërëmul yàlla ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa, waaye tamit doonoon murid saadex bu mag a mag. Sëñ Daam Mat Jeey tamit nettali na lu mel noonu ci daat ne man de Sëñ Afia xamoon naa ko, waaye saa su ma ko mas a gis wala képp ku ma mas a gis mu dajeek moom te soxla xaalis, moo xam xaalisu saahir la soxla aajo moo xam saahir la moo xam batin, lu mën a doon day mel ne daal poos yi day am lu ci nekk rek, day làmbu rek jox la. te it bu dee ñaan
musta gis suñu borom delloo ak ñaanam musta gis suñu borom delloo ak ñaanam. wax na ne tamit moom ku yàlla joxoon barke la, foo ko mas a fekk mbooloo yi nit ñi dañuy dajaloo ci moom mu leen di jegeleel boppam di leen berndeel ci ay ñam ak ay naan ak lu ni demee. waaye doonoon na ku rafet jikko te mënoon a defar ak bokk te mënoon a jaxase ay nit ñoo xam ne ñu war a ànd lañ ñu war a booloo lañ, kenn mësu ko gis ci loo xam ne day yàq ab diggante. loolu tamit lu wér a wér la. waaye nag doonoon na ko Sëriñ Tuubaa bëggoon lool. xam nga tamit sëriñ bi bëgg ko am na solo, waaye mu bëgg lay dafa am solo. maanaam Sëriñ Afe Sëriñ Tuubaa daf koo bëggoon lool ba taxoon mu bàyyi woon ko xel lool. daa ko jegele boppam di kaf ak moom di laal bopp bi. Sëriñ Afe bu sa taxoon na dawul dagg sax kawaram, taxoon na buñ ko masaa laaj sa kawar gi mu ne daa moom kat du ma ko dagg ndax damay fàttaliku Sëriñ Tuubaa laal gi nga xam ne daf ko daa laal fu mu nekk fu ma toll. loolu tax du ma ko dagg mukk. waaye mu doon koo xam ne dafa xam bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa. xam nga tamit bu ñu dee wax ak murid saadex wala tamit ak taalibe, mën nañu dellu ci sëriñ bi ni mu ko limee woon ni mu limee woon ak taalibe mooy lan. sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbahatun nasamtuha xaw fa ixtiraar. li tax mu indi dane melokaanu murid yi buñ koy natt buñ koy wax mën naa koo ràññee ci ne nii la. danaa ko way nag ngir bañ ngeen waru, waaye dañoo limal ay mandarga ne asidqu fil mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi ay su warat. maanaam dëgg ci bëgg gi nga bëgg sa sëriñ, waaye ci topp ay ndigalam nag saa su ndigal rote. al mar'u maha man ahabba inna al muhibbu yutix liman yuhibbu. maanaam nit ku nekk kam bëgg calam nekk lay nekk. maanaam képp ko xam ne da ngaa bëgg mbir da ngay topp ka nga bëgg calam nekk. te bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa nag weesu wutoon diine ak xam-xam ak gindi nit ñi ak yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lxara wa inni ahmadu. bokk yi ak taalibe du mën a joxe rek ñu ne murid saadex la, bëri njariñ rek ñu ne murid saadex la. waaye ak taalibe dafa am solo ci ni ñu ràññee sag murid saadex mooy nga tegu ca la sëriñ bi bëggoon. Sëriñ Afe nag yàlla da koo dimbale woon ci loolu. mu doonoon koo xam ne ab yarekat la bu mag a mag a mag a mag. doonoon koo xam ne ab jàngalekat la bu mag a mag a mag. doonoon koo xam ne ku mënoon a defar jikko la lool ku mënoon a defar jikko la lool. loola tax na mu amoon daara ju rëy joo xam ne ci njabootam la ko tàmbalee. sëriñ Modou Fati Kanni, sëriñ Bousso Iliman, sëriñ Abdul Muttalib, sëriñ Abdoulahi Bousso, sëriñ Muxtar Fati Kanni ba ci sëriñ Thierno wala sëriñ Cheikh Fati Kanni. ñooñu ñëpp boo xoolee seeni melokaan yi nga xam ne murid yi ñi ngi jariñu ci ñoom, kan moo ko def ci ñoom? sëriñ Afe Bousso moo ko def ci ñoom. moo leen yar, moo leen jàngal, tax ñu mën a bind, tax ñu bari xam-xam, tax ñu ràññiku ba mel ni ñu mel. loolu nag lu ko waral mooy ñoom ba leen Sëriñ Tuubaa dajalee ba yeewi leen li mu bëggoon ci ñoom mooy ñu doon ay làmp yoo xam ne dañuy wër di niit ñoom it di sof loolu. kon loolu li ma naan képp koo xam ne da nga koo bëgg da ngay topp ca la mu bëggoon mooy moom teel naa xam ne Sëriñ Tuubaa bi ko nasaraan bi di tuumaal ci naan ko daggay jihaad daf leen a dëggal, waaye dana leen bil xilmi wa diini, ci xam-xam ak diine rek lay jihaad. kon Sëriñ Afe xamoon na ne li ñuy liggéey la Sëriñ Tuubaa dëgg mooy fexe ba sax njaboot nga yar leen ci diine, yar leen ci xam-xam, waaye yar leen ci ak taalibe bi. loolu nag jeexital na lool ba boo xoolee résultat bi nga xam ne am na ci njabootuk Sëriñ Afe Bousso, wax dëgg yàlla moom moo ko def ci ñoom ci yar ak jàngale ak teg leen ci yoon woo xam ne ñoom it lawal nañ ko ci seeni njaboot. xëy na am na yeneen waxtaan yoo xam ne danañ ñëw ngir waxtaan ci loolu, waxtaan ci mën a bindu njabootuk Sëriñ Afe, waxtaan ci seen xam-xam, waxtaan ci seen digg ak alquran wala seen xasida. waaye loolu lépp su mënee am ana lu ko waral mooy yar gim leen yar. te loolu lépp xam gim xam bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa la. te loola nag nit ku nekki nag bu ñu lay wax ci sa digganteeg sëriñ bi, sëriñ bee la yaroon, dana baax tamit ci jamono jii nga teg sa loxo ci résultat bi nga xam ne moom la de moo am fii ne tey. waaye Sëriñ Afe Bousso boo koy waxtaanee ak taalibeem, boo dee waxtaanee ak sëriñ bi yar gum ko yar, da ngay mën a teg loxo ci résultat bi ci boo xoolee njabootam gi nga xam ne yar na leen, njabootam gi nga xam ne bàyyi na leen fi. ba loolu moo tax ñu doon làmp buy niit buy leeral mbindeef yi yëpp di jariñu ci ñoom, yëpp di jariñu ci ñoom.
doonoon na koo xam ne tamit ku mënoon a yare la koo xam ne taamu woon nañ ci moom yar ndax jikkoom yu rafet yi nga xam ne amoon na ko. nettali nañ la am na benn taalibeem boo xam ne mas naa dem ci àll bi for loo xam ne dafa wadd bi mu ñëwee bañ ne moom kat diw sàngam kat dafa for dara, dafa digle ne nañ delloo li mu for ba fa mu nekkoon ñu bàyyi ko fa, waaye tamit nañ ko bàccal dañ ko yar ba bu ëllëgee waxuma la jël yëfi jàmbur waaye lu mu gis mu wadd sax du ko xalaata jër. mbokk yi loolu jikko ju mataroy la jikko ju mataroy la loolu du lu woyof. sëriñ Afee Buso tamit bokkoon na ci ñi nga xam ne fekk woon nañ sëriñ bi gànnaar, te xam ngeen ne gànnaar it dem fa yombut. fekk na sëriñ bi fu mu mën a nekk. amutoon ab dogal ci njabootam ci lenn léppam sëriñ Tuubaa la woon. fii mu dëkkit ak fu mu mas a nekk it sëriñ Tuubaa moo ko fa dëkkloo. ñu mas a yor moo xam ci njabootam wala si ay soxnaam ñoom ñëpp sëriñ Tuubaa la. li tax mu dëkk fii ci Daaru Marnaan ndigalul sëriñ Tuubaa la, ndax toog na bis mu bind ay alxuraan ak ay xasida dem ànd ak njabootam dem yëti ko sëriñ bi ci njaareem. biñ demee sëriñ bi di yéem mbind ma di yéem melokaan ya ba mu yàgg sëriñ Afee di ko tàggu ne ko am na mbokk moo xam ne kat bëggoon na ma àndu si dëkk ci moom, waaye sëriñ bi dafa gàntal lool ne ko Ahmadu Ñang mu ne ko Mbàkke mu ne ko fa nga nekkoon ba yar sa njaboot gi ba def ci ñoom lii saytaane xamu ko, demal toog foofa nekkal ma fa ba sama jumaa ji àgg nga di ma ko jiiteel. loolu sëriñ bi wax na ko sëriñ Afee Buso. loolu jàpp naa ne bokk na ci li sabab ay njabootam yu baax yi nekk di yëngu ci jumaa ji wala ñu nekk di ci jiite ba léegi. niki noonu tamit noonu la meloon ci sëriñ bi mu fiy nekk, waaye bi sëriñ bi jógee tamit bokk na ci góor yàlla yi nga xam ne sëriñ Tuubaa woon na leen bés ne leen bu ma fi jógee yéen a may njëkk a fekk si. kon bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Fall jóge na fi ak ñam ko booleeloon bokk na ci ñi ci ak gëm sëriñ Tuubaa ak doyloo ko ci waajal boppam nag ngir waajal ay njabootam ne leen kat sama dig soreetut. waaye tamit mën nañ koo roy ci ak taalibe ci melokaan wu mel mooy bi fi sëriñ bi jógee ci war ma jum ko joxoon. loolu bokk yi nekk Touba war nañoo roy sëriñ Afee ci war ma jooju mu joxoon sëriñ bi. bu masaa ñëw di siyaare si fii ci barabu sëriñ bi njëkk na ko def ginnaaw sëriñ bi nga xamee ne ñëw na Touba bañ indi ko fi toog na fii ci wetu barab bi moo ko ak njabootam lu mat ñetti weer bay jar nettali na ma ko lu mat ñetti weer wala juróom benn weer daanaka wala ñeenti weer di jàng alquran ak xasida ak a sikkar ba nga xam ne daanaka dañ koo ñaan ngir mu dem ci kër yi. maanaam toog na fii ci wetu barab bi di def loolu bokk ak njabootam diir bu yàgg. bu masaa jóge Daaru Manaan di siyaare sëriñ bi su masaa ñëw bu fi tund mbal fi lay summee ay dàllam ngir wormal sëriñ bi. bu masaa ñëw ba fii ci poste bi ci wetu kër Sëriñ Abdu Lahat fi lay tàmbali di raam wut si sëriñ bi. su masaa ñëw ba agsi ci sëriñ bi nag nee nañ bu daa dayaaleeg sëriñ bi daanaka day defeenu lu yàgg loo xam ne daanaka kenn du xam ci moom dara ngir fonk sëriñ bi ak bëgg ko. waaye nag boo dee xool taalibe googu ak melokaan woowu mu mel ak murit saadix gi nga xam ne mooy garaat bi nga xam ne moom rek la bëggoon, ndax mas naa am ko mu àndal ñu dem ba agsi ci benn xabru ñu gis ne dañ caa bind diw murit saadix mu ne cey lii day bis bu ma xamoon ne su ma faatoo ju biddal ma ko ci sama xabru doy na ma sëkk. ak ñoom fi ñu àggoon ci sëriñ bi loola lu yéeme la loo xam ne manees na koo seeral ci ay màndarga. waaye boo dee xool tamit sëriñ Afee Buso maj suub giñ koy jéeñ ak taalibe gu dëggu gi ak jeex gim jeex tàkk ci sëriñ bi ak dof gum dof ci sëriñ bi, waaye soo ko dee xool xam gim xam bëgg-bëggub sëriñ bi it lu la yéem la ci moom. kon dafay mel ne ab taalibe dëgg bi ñu naw ci ak taalibe day xam li sëriñ bi bëgg mu nekk ca. mooy li ma doon wax léegi mooy dafa mel ne murid yi daal ñoo gënoon a yeewu ñu niti léegi yi, ndax ñoom dañoo xamoon rek li sëriñ bi bëgg ñu daw wuti ko. loola li ma ciy firndeel mooy résultat bi mu am ci yar njabootam moom la doon wax léegi. résultat bi mu am ci teg leen ci yoon, waaye fexe gu mu fexe ba lii yoon wi ci boppam teg na leen ci yoon woo xam ne faw dañ leen di jariñoo ci diine, dañ leen di jariñoo ci xam-xam, dañ leen di jariñoo ci bëgg yàlla, dañ leen di jariñoo ci yar. loolu résultat bu rëy rëy la. kon képp koo xam ne njabootam nga wala nga doon nitam war nga bàyyi xel loolu, roy ko bu baax a baax. kon su ko defee
jàpp naa ne doy na ab tënk ci ñu tënk loolu ci sëriñ Afee Buso ak taalibeem waaye wala sëriñ Afee Buso ak dëgg gum dëgg woon ak jeex gum jeexoon ci sëriñ Touba jeex takk noonu tamit la ak njabootam meloon ñi ki ko njëkk a wóor di sëriñ Modou Fatou Kane ni ba ci sëriñ Thierno Buso mi nga xam ne moo fi mujj koo ci gis ñun ñi nga xam ne ñoom moom lañ xam soo ko gisee da nga xam ne ak taalibe dong moo ko ñor lu baax rek moo ko ñor kon ñi ngi ñaanal sëriñ Alhaji Fadilu Buso Ndumbe moom mi nga xam ne moo fi wutu sëriñ Afee Buso tey sunu borom gën koo may gudd fan ak wér te saxal ñu te xiirtal ñu nit ci bëgg sëriñ Tuubaa te nekk ca la nga xam ne moom la nekkoon di ñaan sunu borom magal gi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko digle woon muy kastu Ramadan ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor ñu yàgg koo def di sant bu baax fondation mu Jaalibatul Maraaxib ak mbooloo yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci taxawaay bi di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد